waaw partie 2 bi bi ñu doon def sànq ci vidéo bi passé dafa dagg. waaw ma doon wax ci jëmm ji ñuy wax Moussa Touré bi nga xamante ni si moom wax na ni fekk na Seydina Asan Salaam bu njaareem ci xabru Baye Mamour Jaxate bi nga xam ne si Baye Mamour wàcc na liggéey mu si nga san jubal ci xabru ba ne mu ngi ko dégg muy wax ak moom neen te moom doo nga fa nekkoon moom mu ngi ko dégg mu am ko ñuy waxal te ne na moom doo nga fa nekkoon bi mu génnee malaaka ni ko waaw man li ma jaaxal yow ba nga duggee ci biir daan ko doon waxal ne si nga xam ni ko waaw am na ñoo xam ne bu ñu waxee ñun bu ñu waxee ma tontu leen loolu nag def na ko ay yoon Baye Mamour Jaxate nag bokk ci wëlu yàlla yi kagguy mag yi ndax sëriñ Omar Jaxate di doom ci Baye Mamour wax na sëriñ Adama Salaam ni ko si san nee na leen li desoon ci may yont yàlla Iisaa lu ci ëpp dañ koo dénk Baye Mamour Jaxate xamal leen ni leen Baye Mamour Jaxate waxtu wu génnee àdduna bu doon kër mën naa ni ràpp na. Baye Omar waxaat na it ni loolu moom moo ko fekke kenn wax ko ni ko si xam nee na leen Baye Mamour Jaxate feeñu ko janc muy ngaa xam képp ku ko ziyaare yàlla dina la jéggal sa bakkaat boobu musa am ba pare may la jaamu yàlla te ñeent fukki at 40 ans jaamu yàlla. Baye Mamour nag moo ngi ngaa xam mbir yi ñu mën cee jàngatee ni li si nga salaam waxoon ni sikkar yàlla néew ci borom boole yi mooy lu wér ndax boo leen xoolee sax amaana si nga san barab yi wax yépp ni ku leen ziyaar di nga am temps ci ay jaamu yàlla kenn ci amul mbooloo waaye nag àdduna moom daa baaxoo nit ñi kun topp rek yow doo dara waaye sama borom moom kenn xamul ay mbiram mooy lan mooy fekk fu dara newul mu def fa loo xam ne amaana bu ko nit ñi xamoon dañuy dox ak tànkeñ ba mu jeex. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.